bismillahi rahmaani rahim. noo ngi fas yéene wel téere Minanul Baaqil Xadim fi sirati Cheikh al Xadim. nu tolloon ci buntu bi jëm ci muñuk sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. ñu yamoon ci it fi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Bachir mi ngi ci doon leeral nekkin wi sëriñ Tuubaa nekkee woon ca Ndar ak ni ko sunu borom boole woon ak waa ahlu badrin ñu ànd ak moom. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na muñ gu mel nii ci coono yu mettee nii ginnaaw ba ñu ko wuññilee li nga xam ne mooy li ko yàlla nar a fayee boole ci it moo gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba muy génnee këram ci Mbàkke Baari ngir dajeek tubaab yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk ko ak muñ xamal ko it ne sunu borom fegal na ko lori noon yi. mu ne nag ndax muñ googu mën naa doon genn muñ gudul muñu koy ragal yàlla yi muy ña sunu borom jagleel boppam. te muñ googu de buñ ko tuddee muñu way taxee su boobaa sax loola day wér. mu ne ndax moom kat sëriñ bu mag bi daawa kiirlu woon ci boroomam lool ci mbooleem fépp fu mu jaar ci sababi nattu bii ko yàlla teg. te loolu nag li koy firndeel mooy ñàkk setal boppam ci tuuma yiñ ko tegoon ak it di dëddu képp koo xam ne mën na cee dox tànki jàmm ci diggam ak tubaab bi dal di joyal mbiram mépp nag ci yàlla sunu borom ci mbooleem tuuma yiñ ko taqal. loolu mooy la ma waxoon maam Cerno Birahim keroog ba mu ko yónnee Ndar te ba mu demee commandant ba wax Cerno ne ko na dellu Mbàkke Baari ngir wax ak sëriñ bi mu wuyu si borom Ndar bu ko defee bu ñëwee nu àtte ko ci na ko gouverneur bëggee. te loola mooy rek ñu sànki ko wala ñu faat bakkanam niñ la ko waxee woon ca la weesu. nee na bi Cerno ñëwee Mbàkke Baari sëriñ Tuubaa dane ko Cerno sama digganteeg nguur gii de muy état français bi tilim na tilim goo xam ne dara mënatu koo setal lu dul ndox mu baree bare ak saabu bu rëy ak fóotkat bu am kàttan. ne ko waaye nag man yàlla doy na ma sëkk te ci moom rek laay wéeru. wax jooju nag sëñ Basiiru nee na moo jiitu bi sëriñ Tuubaa di gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom ginnaaw bi mu génnee këram ci lay soog a gisee ak yonent bi. mu ne kon loolu dees na ci xamee ne ak tànnam moom sëriñ bi ak lépp luy doxal mbiram lépp da koo jël rek bàyyi woon ko ci loxol yàlla subhaanahu wa taala. ndax ba muy wax loola kat xamagul woon nattu bii mu dugg lan la ko ci suñ borom di waajal. xamagul woon it lii mu dugg fan lay mujj ak moom ndax booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaaragu ko woon lenn doonte sax moom sëriñ Tuubaa xamoon na ne dëgg rek kay mujj te ñi ragal yàlla ñooy am ndam saa su ne. mu ne kon moo tax muñam googu mooy muñu ñi ñu gërëm. te loolu mooy ak dëgër ci ànd ak yàlla ak dékku ay balaam ci dënn bu yaatu. melokaan wi nag naka jekk moo doonoon aw meloom moom sëriñ bi njëkk nattu yi di agsi ci moom ak bi mu agsee ci moom radiyallahu taala anhu. sëñ Basiiru nee na sëriñ Tuubaa musiba mu ko bett wala ay nattu du ko tax a tiit mukk te lu mën a doon it du ko tax a jàq. metti di ko daan dal daawu ko mettit lu mukk te su balaa ma saa wàcc ci jëmam wala ci alalam wala ci njabootam fa saase rek day gën a delloo boppam ca yàlla te day mel ne loolu da koo dolli ak neex deret ak ubbeeku ak yaatug dënn ak dëggug muñ. mu ne te boo xoolee sax tooñ gi nga xam ne moom la ko jaraafi Kajoor yi ak yooyu Bawal yi daan tooñ di tasaare ay mbooloom nañ la ko waxee woon ak di lakk alali murid yi ba mujj sax murid yi ñëw ci sëriñ bi dajaloo fa kanamam. waaye biñ ñëwee ci moom it ànd ak seen tiitaange ak seeni jàmbat taxul mu def jenn jeexit ci moom sëriñ bi lu dul rek dafa gën a dolli ak jaamu yàllaam te it taxul mu saafara lañ doon jàmbat ñoom murid yi dalalu sax seenum xel ci dara lu dul rek xanaa soññaat leen bu baax gën leen a digal lu baax ak digal leen ñuy jihaat ak seen bakkan. te loolu sax feeñ na ci ginnaaw bi keroog ba mu yónnee taalibeem ba ñuy wax Abdoulaye Jaw ca ñoom. booba ña nga woon Daaru Salaam ñoom murid yi sëriñ Tuubaa moom nekkoon ci barab bi nga xam ne moo doonoon ñaareelu xalwatoom muy Tuubaa. sëñ Basiiru nee na bi sëriñ ba mag bi yónnee sëñ Abdoulaye Jaw moomu dane ko na dem wax taalibe yi ne leen képp koo xam ne àddunaa ko fi indi wala alaaxira indi ko fi wala sax àdduna ak alaaxiraa ko fi indi nee ko mën naa dem yoonam. ne ko te nga wax leen ne leen ñu delloo gone yañ yoroon ñoom ñëpp ca seeni kër waajur. kon loolu li sëriñ bi junj rek mooy wane ne képp koo xam ne yàlla rek indi wala fi mën ngaa dem feneen foo ko mën a amee. sëñ Basiiru mu ne seetal nag ndax kenn mën naa wax ju mel nii ci junniy nit yoo xam ne yow rek lañu yaakaar ci nga yóbbu leen ci yàlla jubal leen. mu ne déedéet loolu kay kenn mënu ko ku dul koo xam ne rek dafa génne bakkanam ci am ab cër bu mu mën a doon aj ngërëmam ci ngërëmul yàlla rek
ndax sunub sëriñ kat wëllëre wi nga xam ne moo doxoon diggam ak dongo yooyu mooy tegtal leen yàlla rek waaye du leneen. nee na loolu mooy la Cheikh Al Jili waxoon ne képp koo xam ne daa jublu àllaaxira maa ngi lay dénk nga dëddu àdduna képp ku bëgg yàlla it maa ngi lay dénk nga dëddu àllaaxira maanaam na ko fàtte te yoonam bañ caa nekkate. sëñ Basiiru mu ne waaye taalibey sëriñ Tuubaa yi de ñu baax a ngi noonu te dëggal lañu jaayante woon ak yàlla ndax keroog ba ñu déggee kàddu yu dëgër yooyu ci sëriñ bi dañoo daal di jëfe ndigal la rek delloo gone yee ñu yoroon ca seeni waajur ñoom ñëpp nag daal di gën a takku passeefu lool gën a takkook moom gën a xër lool ci topp ko. ñoom murid yooyu it seen mbooloo ya leen toppoon gën a xër ci takkook ñoom ba ci sax gone yi nga xam ne delloo woon nañ leen lañ jotoon a jëmbat ci ñoom ci yàqin loola dafa sax ca gone ya moo tax bañ màggee ñoom ñëpp dañoo mujj ñëwaat kër sëriñ Touba ngir leeruk tarbiya gi leen dugg. mu ne xanaa kon lii nag mooy dëgg-dëgg gërëm dogalub yàlla. nee na boo xoolee it na nga xam ne noonu la tàggatoo woon ak rakkam ja di Cheikh Ibrahima Faty. sëñ Basiiru nee na keroog bi sëriñ bii dem Ndar dafa julli ñaari ràkka bi mu jullee ba sëlmal ci la woolu maam Cerno dénk ko njaboot gi ak murid yi ne ko na góorgóorlu ci njàng mi ak njàngale mi te fonk liggéey te na yam ci mbay mi ndax yeneen liggéey yi dafa am ak wóore di goo xam ne mën na caa am. loolu lépp nag day wane ak sàmm moom rek ci la daal di génn moom rek àndul ak kenn lu dul lim bu néew ci ay dongay tarbiya daal di sax rek ca la nga xam ne mooy aadaam naka jekk muy jàng alxuraan. mu ne foofu nag dara desu fa woon lu dul rek mu ñëm gii nga xam ne mooy mu ñu goy ragal yàlla yi nga xam ne dañuy dëggal saa su ne moo xam dañoo nekk ci naqar wala ñu nekk ci ay lor. te sëriñ bi sax de mbiram dëgg mooy moom day sant ciw naqar di ci gën a bari lool ak topp yàllaam ak di ko ci gën a jege. mu ne ba tey it bari na lum daan jànkoonteel ci ay lor moom sëriñ bi ci aw yaramam ngir néewug wér gi yaramam ak néewug lum daan faju ngir wakkirlu gum wakkirlu woon ci yàlla te daawul saafara woo it ci lu dul alxuraanul karim. nee na ak mu ñam ay lor nag mooy da daan toroxlu ngir boroomam ànd ak ragal ko lool dal di mel meloo aji jekkiwaale ak boroomam ak di ko déglu ca teggin ya gën a mat na kooka di mel noonu lay mel ak boroomam. mu ne ak mu ñam ci waxtu tiis nag da koy def ci yaatal ak sellal ak génn ci bakkanam ba jeex tàkk ak des ak boroomam. mu ne te aw tiis dëgg nag mooy ak ñàkk. mu ne ana nag gan ñàkk moo gën a tiis ñàkk koo xam ne dañ koo génnee ci ay këram tàqale kooki nitam ak njabootam. ni mu ko waxee ca xasiida ga rek ne xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraxat li madaxi lazi anhul madihu xasiiru. sëriñ Tuubaa nee na samay kër wéet nañ sama waa kër tasaaroo nañ te loolu de dara teguma ko lu dul li may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg ak di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. mu ne moom sëriñ bi nag radiyallahu taala anhu dafa nekkoon ci xaalu ngërëm ak bég ci yàlla subhaanahu wa taala ci diggante ragal yàlla ak wéttalikoo ko. kon koo xam ne lii mooy aw meloom nag kooku am na toom day gën a yëkkati ay darajaam na ko Cheikh Abdul Xaadir Jilaani radiyallahu anhu waxee woon. Cheikh Abdul Xaadir dafa wax ne ku ab nattu dal te mënu koo muñ ak di ci tiit wala di ko jàmbat mi def yi Cheikh Al Jili mu ne loolu màndargam mbugal la ak pay gu bon ca nattu ba. mu ne su dee nag koo xam ne yàlla daa nar a far ay bàkkaaram ca nattu bi ak laabal ay ñaawteefam nee na loolu day xiir jaam bi mu muñ te du jàmbat mukk te du ca tiit du ca yokkat te du ko yàqal dara it ci jëf yi mu war a jëf ci ndigal yàlla yi ak topp yàlla. mu ne su dee nag nattu boo xam ne sunu borom da cee nar a yëkkati dara jey jaam bi nee na loolu moom day xiir jaam bi ci muy gërëm nattu bi ko yàlla teg dëppoo ci ak boroomam ànd ca xel mu dal ak nangub dogal ba keroog nattu ya di jeex. sëñ Basiiru nee na nattu bu njëkk bee nag moom mësula jege fenn sëriñ bi. bu dee bam ñaareel bi it muy nattu ngir far ay bàkkaar nee na boobu it xamuñu fu mu ko ma seddal te nag ginnaaw xawma ko duma ci nekk di làmbatu wala di ci wax lu ma xamut ndax alxuraan nee na wala tax fu maa laysa laka bihi ilm bul dugg ci loo xam ne amoo ca xam-xam. mu ne bu dee bam ñetteel bee nag nga xam ne mooy nattu ngir yëkkati ay daraja nee na boobu moom gis na ko ci sunu sëriñ bu baax te li koy wane mooy gërëm gii muy gërëm boroomam ci lépp lu ko dal ak nangu gii mu nangu ak xel mu dal mii muy àndal ci nattu yi koy dal dooree ko ci njëlbéenam ci mbir yu wuute. kon nag loolu mënees na cee sukkandiku ak it ni nga xam ne noonu la jikkoo woon mu doonoon aw meloom naka jekk te loolu feeñ na bu baax ci nam daan jëflanteeg buur ya ak nooni diine ya ndax saa suñu masaa teg ab safaan ci derub diine sëriñ bi day daal di jóg ngir taxawu diine tàqale kook ñoom ak di leen wax naan man de xëccoowu mag yéen dara ci seen àdduna ji kon nag moytu leen di wax dara luy gàkkal sama diine ji. Cheikh Mahamadul Bachir teg ci ne te bu masaa jàkkaarloo kilifay tubaab yi ak seeni àttekat du tax mu tàqali ko ak alxuraan ja muy jàng mukk
te du siggi sax xool leen, foo ko fekk rek day sëgg ba du sax xàmmee seeni xar kanam ak lum yàgg-yàgg ak ñoom. nee na buy jàng alxuraan ci seen kanam it bu demee ba toll ci barab boo xam ne dafa war a sujjóot day daldi sujjóot te du ca ragal dara ak lu barab ba xat-xat nag. bu waxtu julli jotee it noonu na mu waree rek la koy defee ak fa mu ko waree. mu ne ki nga xam ne mooy gouverneur Merlin te nekkoon Ndakaaru, booba nag gouverneur Merlin directeur des affaires politiques de la colonie loolu la doonoon, ginnaaw bi la soog a nekk gouverneur. moom nag sëñ Basiiru nee na dafa doonoon ku ñëwum xel. mu ne moom bi mu xoolee sëriñ bu mag bi ba seetlu ko dafa wax ne kii ma gis de ku dëggu ci li mu nekk la, te jaral na ko it bakkanam, te ñàkk bakkanam ci lii loolu du dara ci moom. Cheikh Mouhamadul Bachir ne wax ji nag mooy lii dëgg, te li koy firndeel it mooy kii ko seede di ab noonam. li muy nekk ab noonam nangul na ko sëriñ Tuubaa. nee na moom daal dafa tegoon tànkam rekk ci maqaamam muñ ngir dëgguk ak wóoloom ak soreb gisub xolam. Muhammadun